ci mbedd. mais na leen leer na daal fii moom kaaraange mu ngi fi bu doy sëkk. moo waral aussi même Casamance am na effort yu bëri ñu def mais Casamance li may ñaanaat toujours saa yu ma waxee. mooy tàllalaat loxo suñuy mbokk MFDC. ndax ñoo bokk réew mi mbokk lañu. te bu ñu waxtaanee amaan na ñu trouver solution définitive. loolu mooy li gën si ñëpp. voilà mais il faut prendre des initiatives dans ce sens. non ñu ngi ciy liggéey c'est loolu liggéey boo xam ne c'est comme le dialogue national également. dialogue bi comme jàmm ji yaa ci war a jiitu ñëpp xam naa ni. ñu ngi dialogue ak ñoom. mais du lu ñuy wax toujours si mbedd. ok ñi ñu ci mën a waxal yëpp ñu ngi wax ak ñoom pour d'abord dépôt des armes mais aussi waxtaan ak ñëpp ñu ngi ciy waxtaanal ñenn ñi avec le truchement maanaam. Saint-Gilio ñu ngi waxtaan daal. mais nag du lu yomb parce que xam nga loo xam ne ñeent fukki at ak ñaar mu ngi fi. donc doo ñëw rek ne dama koy régler ci fukki fan. wala ci même fukki at. donc mais ñu ngi ciy waxtaan am nañu yaakaar yàlla mën nañu dimbale nañ ñëpp ñaan. jàmm dellu si définitivement en Casamance. yaa ngi junj 4 avril keroog nga def ci action bu rafet ci wàllu oto yi président ya fi woon xale yi ñëw incarné leen maa ngi gis yaa soxna si ngeen di déyante xanaa da nga ko doon wax ni xam naa bis bu jeexit gune yi daan na ma sa defal li waaw noonu la kay ndax àdduna moom ku nekk rek da ngay jaar. boo jàllee nag nga seetaan ñeneen ñi ñëw loo fi gis day jeex. donc loolu dañ ko xam. man moo tax ak sama soxna ak samay doom mosuñu génn suñu kër. falaa mosoon bëgg a toog sax waaye début bi waaw président nangul dem palais ndax dégg nañ palais bi dafa am ay xarfa fuufa ak yooyu. bon ma mujj ñëw mais après dellu nañ suñu kër. te xam ne bu lii weesoo dañuy nekkaat fa ñu nekkoon. démb balaa ñu nekk président donc xëy na bëgg naa ëllëg. bu ñu defaat 4 avril ñu wane maanaam suñu oto ñu ni tam loolu dafa am solo parce que mémoire la bi ma ñëwee oto yi dama leen fekkoon situation yoo xam ne gënuloon ñu def ci xaalis pour réhabiliter xam nga oto bu Senghor doon dawal ak léegi di wër ba yàlla def na rek ñëw na am nañ ko waaye wax naa Aliou Cissé ak Augustin li tubaab di wax remontada il faut ngeen yéegaat nag li ñu tardé woon yëpp ñetti at yii di ñëw maanaam ñetti coupe d'Afrique yii di ñëw ñaari benn bi am nañ ko fexe leen am bu Côte d'Ivoire ak bi ci topp su ko defee ñu mën a am nag ñetti étoiles yi. Très bien ndax tey Sénégal football am ci Afrique boo koy xool vraiment loolu mooy li war. te it jox nañ leen li ci war. kon te maa ngi féliciter aussi ñi nga xam ne ñu ngi ci football bi. école de football yi académie yi loolu yëpp day wane taxawaay bu bees. bu ñu am ci ndaw ñi. très bien kon il faut maintenir la cadence daal. absolument ñu ñëwaat ci première dame ñu koy ziar bu baax soxna Marième Faye Sall. gis nañu ni muy taxawee ak askan wi xëy na accessibilité bi une véritable sénégalaise et tout mais sénégalais yi yow la ñu far lan mooy rôle am à vos côtés ndax ñu ngi respecté rëdd yi et cetera xam naa ne ko Idrissa Seck sama sekkeen boobu doon waxee moom nopp na soxna Penda ab président moom kenn du dugg ci gaam boobu mais ci wàllu décision yi est-ce que du ci am benn influence. non xam nga d'abord damay sant bu baax sama soxna parce que wax dëgg yàlla ba ma ko xamee ba tey. dafa addunaam yëpp daf ma ko déjee man te ba ma ko takkee dafa bàyyi jàngam nekkoon université parce que boobu la doog a am suñu taaw pour toppatoo taaw bi mu bàyyi njàng te boobu mu ngi institut donc loolu boobu ba tey jii mosul teggi tànkam si di dox pour man sama ndam te si la nekk ba tey jii ak di ma jàppale donc en tant que épouse du président de la République nécessairement am na rôle bu muy jouer rôle boobu nag moom mooy rôle social mooy fondation bi mu def di si jàppale ñi nga xam ne yelloo nañu ko mais surtout ci domaine bi mu tànnal boppam muy wér-gu-yaram jàppale nit ñi ci wàllu wér-gu-yaram yeneen ñi mu doon def yëpp sax arrêté na ko pour concentrer wu ci maladie ak si nu mu leen di jàppale maintenant nag faaw ñu ne président mais président mooy décider waaye léegi président bu waree décider. du waxtaan ak soxnaam léeg-léeg ne ko waaw loo xalaat ci lii ak lii laa bëgg a def. loolu ci àdduna bi yëpp fi lañ ko fekk. ku dul sa soxna sax léeg-léeg ñi la gën a jege di nga leen laaj waaw loo xalaat ci lii. donc si joxe xalaat nécessairement mooy li ñuy wax toujours la diplomatie de l'oreille loolu c'est normal. jox la xalaatam. kooku kenn mënu ko bañ. très bien ku ko bañ it c'est que da ngay wax lu la neex rek. mais ci doxalinu réew mi amu ci benn dogal d'ailleurs man bi ma ñëwee 2012 première dame dafa bokkoon ci organigramme président de la République maa ko dindi. daf ci bokkoon avec un cabinet ñu dindi ko ba tey ji donc wax dëgg yàlla moom dafa nekk ci taxaw son mari de président. ci wàllu wi nga xam ne. ak ci wàllu politique parce que waa moom militante la aussi xam na waa parti bi. di defar
donc loolu mooy rôle am mais c'est pas un rôle institutionnel. boo xam ne mën nañ ko wax. très bien ñu jeexalee xam naa gars yi may liyaar ne ma quelques secondes moo des mais yóbbante àq la quand même dafa am ñoo xamante ni président bi ñu déggee émission bi wax dëgg yàlla man dañ maa mujj yan mbir yi ñu ci mel ni les 771 agents. yi daan liggéey Sotrac SIAS ak AMA Sénégal. d'abord gërëm nañ la ci 13 milliards yi nga inscrire ci budget 2023 pour ñu régler définitivement seen problème mais nee nañ cat li mooy ba nga ko décidé ba léegi daal forage daal di xideen gisuñu benn avant yëf yi yëngu bu ñu sañoon nga jàppale leen. waaw non xam nga jàppale leen moo tax ñu engagé woon discussion d'ailleurs damay sant vraiment Cheikh Diop syndicaliste bu CNTS FC yàgg na ma wax le passif social monsieur le président le passif social. ma ne ko Cheikh passif social am na waaye nag bu ma bëggee man fay tous les déficits. yi régime yëpp def kon man du ma tabax dara. waaye du tere luñ si mën dinañ ko def. mooy loolu jël nañ ay effort mais nag xam nga dama la wax si waxtaan bi sànq li ñu fay daaw ci pétrole bi ak subvention alimentaire yi 745 milliards yooyu dafa am impact. donc loolu mooy tax yu bëri di yéex mais tant que mu ngi ci budget bi dinañ ko fay. donc comme rappelé nga ma ko. danañ ko waxaat ministre des finances ak premier ministre. su ko defee en fonction des disponibilités ñu mën leen ko def. kon mën nañ ci am yaakaar. très bien ASP yi également gërëm la ci nee nañ 40 000 yi nga yokk ci pécule yi. mais ñoom statut bi daal mooy seen problème également parce que liggéeyal nañ Sénégal 10 ans defe naa wala au delà dañuy ñaan président gën leen a dimbali ci statut bi. waaw ASP xam nga man maa ko créé muy agence de sécurité de proximité 2013 lañ ko taxawal. muy mu doon corps bu am solo bu ñëw di jàppale sécurité bi maintenant indi woon nañu document pour statut bi. waaye ni ñu ko bindee woon la ñu rectifier donc ñëwoon na sax ba conseil des ministres donc ñu ngi koy xoolaat ak ministre de l'intérieur. pour xoolaat statut bi parce que il faut pas aussi ñu bugg leen def ay policiers. parce que du benn. voilà donc loolu bu ñu ko xoolaatee rek dinañ def normalement li ci war. mais pécule bi tam yokk nañ ko parce que dama ne comme xëyu ndaw ñi ñu ngi leen di fay li ñu leen di fay ñoom mënuñu am lu yées loolu. donc moo tax ñu niveler leen yokkal leen seen i. xëy na dañuy bëgg rek yëpp yi jéego yi bari rek. diligence waaw jéego yi itam xam nga Sénégal réew moom boo ko yoree lépp urgence la donc mais comme dégg nañ ko ni am naa ministre de l'intérieur dina génnewaat dossier yi. pare gu ma ci mbiri xaalis yi de donte comme vous dites budget bi mënul lépp mais y a la famille Mbëggour Diagne bu ma juumul ak dossier titre foncier 1451R l'affaire des 94 milliards ndax xaw ma ndax dossier bi egg na sa table am déet ñoom it nee nañ daal bëgg nañ ñu ngi xaar. non dossier ak les descendants. dossier bu dem justice du ñëw sama table. xam nga damay wax toujours justice ak état exécutif bokkuñu ay mbir. une fois dossier dugg justice génn na si suñu loxo. génn na suñu loxo. mu des justice mooy décider bu décider voilà état bi bu fekkee moom mooy fay mu xool nu muy fay et cetera. mais loolu yoonu président nekku si. ok voilà lu xës dem tribunal. ñun suñu yoon nekkatul ci loolu. très bien donc man xaw ma nag exactement dossier boobu nu mu demee. amoon naa daal ci ay at ci ginnaaw déggoon naa ñu naan 92 milliards xaw ma 94. voilà dugg fi génn fii bon mais loolu nekkul ci sama table nekkul ci suñu li ñuy doxal fi mu toll nii. voilà lii moom ay ngërëm la yu Ansoumana Dione ak association ASAM. soutien et assistance aux malades mentaux mu ngi lay gërëm ci li nga leen delloo seen centre bi ci Kaolack. ak juróomi téeméeri millions ne subvention yi nga jagleel centre bi. waaw Ansoumana maa ngi koy nuyu bu baax di ko gërëm moom ak suñu mbokk yi nekk ci centre bi yëpp. waaw waxoon naa ministre bi ñu delloo leen la gestion du centre. ba pare ñu jël benn subvention jox leen ko mais là aussi damay dalal xelam subvention bi dana ñëw mais comme état toujours day am problème de trésorerie ak yenn échéance yi bu jotee loolu yëpp dinañ ko toppatoo xam naa ci deuxième trimestre bi pardon. su ko defee ñu mën leen ko jottali. ok mais maa ngi koy nuyu di ko gërëm. di wax aussi mu jàppaleel ma sama ministre de la santé nag. waaw bañ di sànni ay xeer rek moom it moom sonal na ministère yi lool. président ñu jeexale dialogue politique bi dama ciy insisté ndax sénégalais yi dafa mel ni xëy na aussi comme vous dites réew maa ngi ci jàmm mais am na ñu jàpp ne réew mi daal mu ngi aborder un virage sensible et cetera dialogue bi ngay woote yan ñooy doon terme de référence yi comme ni ma koy waxee toujours rek yow tamit lan nga noppee yàbbi est-ce que mënees na xalaat gouvernement d'union nationale wala da ngay fël sama gémmiñ ci côté boobu. non gouvernement d'union nationale moom mënul am. parce que boo déggee union nationale mooy crise politique dafa am ci réew mi wala légitimité du pouvoir bi amul problème mu légitimité. man dañ ma fal 2019 2024
boobu amul benn problème. maintenant bu ñu bëggee dialogue yi wala bu ñu bëggee yaatal loolu président mooy yaatal élargissement yàgg na fi depuis président Abdou Diouf. mais je crois même pas que opposition bi loolu nekk seen yitte parce que doo dem ba élection jot ngay ñëw di dugg ci gouvernement. loolu boo ko defee tam vraiment da ngay def loo xam ne daf lay porter préjudice. dialogue bi nag bu ñu toogee la ñu xam man xaw ma ñoom lu ñu bëgg. am na lenn lu ma ci xam li ci des bu ñu wax man daal disponibilité laa mën a wane. ak wane volonté Sénégal gën a consolider démocratie. te nee naa démocratie bi du ma ko yàq. du ma liggéey li ma liggéey ci réew mi ba pare di yàq démocratie bi amul sens. voilà donc. ubbee nag su ko defee ñoom en fonction la ñuy wax si la ñuy arrêté ay termes de référence fixé nag échéancier bu bëgguma aussi mu nekk dialogue boo xam ne day def ay weer. moom mën nañ ko def si diiru semaine wala maximum ñaari semaine. su ko defee liñ si tànk ñu mun ko si tànk. très bien excellence bi président Sall RFM TFM ñu ngi lay gërëm bu baax. jërëjëf Baye Assane.